su ma ni la woon soo nekkul ku riche dafa fekk ni bëgg goo ko dëggantaan ndaxte richesse ci xel la te yàlla may na la ko waaye ndax yaa ngi jëriñoo sa xel ni ko ñi riche ñi di jëriñoo tey nañu jàng ci téere Napoléon Hill bi tudd Réfléchissez et devenez riche fukk ak ñetti taxawaay yi la mën a jotale ci bépp mébét boo am sa àdduna téere bi nag moo ngi juddoo ci jàngat bi mu amal ci juróomi téeméeri millionnaire Réfléchissez et devenez riche bokk na ci téere yi gën a siiw ci àdduna ñàkkul ne mës ngeen koo dégg waaye li tax nag mooy doole bi nekk ci biir soppi na dund ñu bari ci àdduna il day séddoo ci biir ak ñun fukk ak ñett ci ay taxawaay yi mu gis ci ñu ëppoon alal ci àdduna ku mel ni Henry Ford borom marque Ford Edison ki defar ampoule wala ñoom Rockefeller turu téere bi nag tax nañu bari jàpp ne xaalis képp lay wax ci biir waaye da si gën a jàngale nooy suuxatee sa xel ak sa xalaat ci jéggi say ragal gëm sa bopp ak nooy def ba am ndam ci bépp fànn ci sa dund tey ci vidéo bi dinaa leen tënkal fukk ak juróom ñetti taxawaay yooyu ak ay misaal ak dénkaane ngir yéen tamit ngeen mën ko jëriñoo su dee yaa ngi soog a tàbbi ci chaîne bi xamal ni maa ngi ci juróomeel ci vidéo ci série bi ma tuddee les clés du succès caabi ndam yi bul fàtte abonné ngir benn vidéo bañ la raw taxawaay bi njëkk bëgg bu sori ci yow dooley gént lépp looy jot ci àdduna mi ngi tàmbalee ci nga fësal bëgg bu dëggu du rekk looy xemmeem waaye benn xeetu bëgg bu sori sa xol ci taxawal dara Napoléon Hill day leeral ni ndam yu rëy boo gis moo ngi sosoo ci gis-gis bu leer ci li ñu bëgg day joxe misaal ci Edison nga xam ne daanu na fukk ak junni yoon balaa muy defar benn ampoule waaye bëgg-bëgg bi mu amoon ci am ndam tax na musul bàyyi kon ci tënk taxawaay bi mooy na sa mébét leer naññ sa xel bind ko ci kayit dee ko xool saa su nekk na tàbbi sa xol ba nga am yëg-yëg ci ndam boobu ñaareelu taxawaay bi mooy gëm-gëm gëmal sa bopp ci ni dinga am ndam gëm sa bopp nag munul ñàkk sooy sikki sàkka ci say mën-mën mooy yaa ngi dàkk sa wërsëg ci jot say ndam del faral di ñaax sa bopp di baamtu ci sa bopp mën naa ko def am naa kàttan bi dinaa jot ci ndam li sa xel day mujjee nangu li ngay baamtu saa su nekk ñetteelu taxawaay bi mooy fexe mébét bi bokk ci yow ndax il dafa jàpp ne li nekk ci sa xel mooy feeñ ci sa dund kon sooy fàttaliku bis bu nekk say mébét bés bu nekk da ngay waajal sa xel ci ubbeeku ci bépp opportunité ngir jot ci ndam li fii li muy dénkaane mooy saay sooy tëdd jëlal waxtu nga fàttaliku lan mooy say mébét soogaa tëdd ñeenteelu taxawaay bi mooy xam-xam du doy bindkat bi nee na am ci xam-xam bu ñu jëfe la jóge soxlawoo di muus loolu da ngay fexe rekk di jàng li lay yombalal yoon bi nga sóobu ndénkaane bi fii mooy nga ubbi sa xel ci bis bu nekk nga jàng dara ci li ngay yëngu bis bu nekk juróomeelu taxawaay bi mooy xalaat yu rafet yi ñooy say ngànnaay li mat a xam mooy ndam ci xel la kon su boobaa xalaat yi ñooy jiwu am sooy suuxat say xalaat yow ay buntu ngay gis fi nit ñeneen ñi di gis ay jafe-jafe kon bis bu nekk del nàmm sa xel ci ay xalaat bàyyi ko mu xalaat ba sori bari na ay mbir ci àdduna yoo xam ne noonu la soso kon del faral di jëriñoo sa xel di xalaat juróom benneelu taxawaay bi mooy tëral yoon te jëf ci il nee na am mébét te tegoo benn yoon bi la ciy jëmale yéene gu rafet rek la da nga war a fexe dagg-daggee sa mébét ngir bis bu nekk nga jëf dara jëm ci kanam donte lu tuuti lay doon kon na nga tëral yoon wu ànd ak ay àpp yu leer li ci am solo mooy nga wéy ci li ngay def juróom ñaareelu taxawaay bi mooy jël ndogal génn ci ñàkk a dogu danga war a xam ne ñiy am ndam dañuy gaaw ci jël ndogal seen dund wala soppi seen gis-gis ñàkk a dogu ci li ngay def mooy sunu noonu ndam sooy sikki sàkka laajal sa bopp
ndax ndogal bi may jël daf may bàyyiloo sama yoon wala daf may jëmale ci sama mébét. juróom-ñetteelu taxawaay bi mooy jàpp taw a bàyyi. bindkat bi nee na ndam moo ngi dikk ci ki nga xam ne day jàpp taw a bàyyi bi nga xamee ni ñeneen ñi ngi bàyyi. xamal ne daanu boo daanu jàngat la bu lay gën a jegeel say mébét. fexe leen nekk ak ñu leeni yokk doole rawatina ci jamono yu metti yi. juróom-ñeenteelu taxawaay bi nga bàyyi xel ni ñi la wër am nañu jeexital ci say ndam. bindkat bi nee na fexeel di nekk ak ay nit yoo méngool gis-gis ak ñi nga tollool wala ñi la sut ay mébét ngir yóbbu la ca kaw. ci loolu ñëwal bokk suñu communauté WhatsApp, ñoo ngi waajal ay mbir yu am solo. détails yi moo ngi ci description bi. fukkeel bi mooy nga xam yéeme gi nekk ci subconscient. poñ bii nag bokk na ci dénkaane yi ëpp doole waaye dafa jafe jàpp nag. subconscient mooy li nekk ci ginnaaw xel. mooy liy nekk ci nit te di denc bépp mbir bu mu mës a dund wala mu yëg ko wala mu gëm ko. ci misaal loolu moo mën a tax nga dawal oto te di xalaat leneen. loolu nag mën na am jeexital ci tànn yi ngay tànn ci sa àdduna. léeg-léeg doo xam dëgg-dëgg lu tax nga tànn lii wala lee. boo xoolee publicité yi foofu la ñuy dugg. da ngay dem boutique jënd benn saabu bàyyi beneen waaye doo xam ni li ngay yàgg di gis saabu boobu ci télé bi moo jeexital ci boutique bi ba nga tànn ko. ci noonu nag day wax nga liggéey ci sa bopp mu am focus ci say mébét ba sa àdduna wëlbatiku loo tànn rek mu lay jëmale ci mébét boobu. fukk ak benneelu taxawaay bi mooy nga xam ne sa yuur mooy sa mbaal. il nee na sa xel day xëcc lépp li méngoo ak fi sa xalaat toll. kon nee na del segg say xalaat ci mu bàyyi xel ci li nga bëgg te bañ a bàyyi say xalaat ci li nga bëggul gis sa àdduna. fukk ak juróom-ñaareel bi mooy yëg-yëg yi ci yoonu ndam bi. nee na soo fexee ba sa xel say xalaat ak sa jëf méngoo ci li nga bëgg yoon bi nga war a jaar day yomb a ràññee. fii nag li mat a bàyyi xel mooy foog nga am cohérence ci li nga bëgg li ngay xalaat ak li ngay jëf. loolu soo koy def rek ndogal boo war a jël sa dund di nga gis fi mu la war a jëme. fukk ak ñetteel bi moo mujj nag waaye moo waroon nekk ci kaw. loolu mooy lan? mooy ragal. ragal mooy càppaacoli bi dox suñu digganteeg ndam yi waaye bis boo jàmmaarloog moom da ngay gis ni day rees néew doole ci yow. ragal moom jëf mooy garabam. del def dara donte yaa ngi ciy ragal jéego boo teg rek day néewal dooleem. ragal nag lu nekk ci nit ñëpp la, c'est normal. lépp lu nit ki xamul rek da koy ragal. waaye moom ragal defoon naa ci vidéo ak ay dénkaane yu am solo, bul tàyyel dem seetaanaat ko léegi. kon xarit, dénkaane yaa ngi noonu. téere bi nag dafay yaatu loolu te am solo ba gëm naa ne li duuf ci nag bi du xaj ci cin bi, moo tax ma tënk ko. loolu ab cof rek la ci téere bi, képp ku ko mën a jàng na ko jàng. su dee bëgg ngeen tamit ma gën a xuus ci vidéo bu gën a yaatu, bindal leen ma ci commentaire yi. li tax nag téere bi am doole mooy nit ñu bari dañoo jàpp ni am ci wërsëg la tege wala ay mbir yu leen jéggi. waaye dañuy wan ni mbir yi ci gëm-gëm la nekk ak dogu. kon li ñuy war a bàyyi xel mooy sa xel mooy sa koom-koom. sooy suuxat sa xam-xam yaa ngi suuxat sa am-am. waaye nag jëriñu ci xam-xam mooy nga jëfe ko. kon di leen fàttali lu ñu jàng rek njëriñ li mooy ñu jëfe ko. su dee vidéo bi neex na la te bëgg nga yeneen yu ni mel, bësal j'aime, partager te abonné ci chaîne bi.